xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bayna Gueye di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit di akub membre ci parti bii di Pastef ginnaaw ba Cheikh Omar Diagne yëkkatee ngaañ daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko jëmale ko ci dernière sortie bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal te mu daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ba tey dafa taxaw taxawaayu opposant ci réewu Sénégal ndax ne kooku moom mooy chef de l'administration au lieu que mu daal di andi ay solution jëmale ko ci naka lay réformer administration bi ci réewu Sénégal ne kookee dafa génn ay magistrats yu liggéey ci administration bi te ne loolee day tekki que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amul benn solution par rapport ak réforme administrative yi ñu war a daal di andi ci réewu Sénégal ginnaaw nag ba kookee di Cheikh Omar Diagne yëkkatee kàddu yooyee kii di Bayna Gueye daal dina ko ciy tontu kii di Bayna Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne nekk chef de l'administration ci réewu Sénégal tekkiwul que ne yow yaa daal di yilif justice bi ci réewu Sénégal ndax ne ci réewu Sénégal ñetti pouvoir ñoom ñoo fi daal di nekk pouvoir exécutif législatif ak judiciaire nee nag lu leer ba am moom mooy que ne liñ daan xeex bu yàgg ba ngir mu daal di am ci réewu Sénégal léegi moom moo daal di am ndax ne léegi justice bi dafa daal di indépendant te ne loolee moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko en tant que citoyen simple bi nga xam ne dafa daal di jàpp que ne dafa am akub dossier judiciaire te dossier judiciaire boobee ñu koy àtte ñu ko àttee tëddeewuñ ci njaaxaanaay mu daal di génn daal di ñaxtu comme citoyen simple bi mu ci daal di doon ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko en tant que chef du gouvernement amul benn directif bu muy jox akum magistrat ci réew mii di Sénégal kooku daal di koy exécuter donc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko sorti boobee mu daal di amal lu muy tekki rek moom mooy que ne léegi ci réewu démocratie lañ daal di nekk di dund ci réewu Sénégal ci état de droit la ñuy daal di dund te ne li ni mel waa parti bii di Pastef ñoom ñoo ko daal di amal ñooñee rupture bi nga xam ne moom lañ oowoon Sénégal yi ginnaaw bañ leen dénkee bopp réew mi ci loolee lañ daal di nekk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.